sakartu rabbiya wa rabbiya yufi abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi khayrihi laysa yufi kon tey ñu dikk waxtaane tuuti rek ci wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko saxaaba yi. xam ngeen ne saxaaba yi ci boppam sunu borom moo leen njëkk jox wàccuwaay tagg leen ci alquranul karim wane seen martaba ay alquran yu bari ñëw di tagg lenn ci saxaaba yi wala ñuy tagg saxaaba yëpp. lu mel ne aaya bi ci gën a gudd muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar di melal saxaaba yi ci wane ne ñoom ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dajeeg yéefar yi dañuy wane ak tar ci seen kaw lool ngir bëgg yàlla ko yonenteem ak bëgg a taxawal diine, waaye bu desee ci seen biir nag dañuy wane seen diggante yërmande ak nooy fonk jaamu yàlla di sàkku ngërëmal yàlla. muy aaya boo xam ne day tagg saxaaba yi ak seenu melokaan. naka noonu itam di nga fekk ci alxuraan yàlla day tagg ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaari wallazina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum. waaye ne ñi nga xam ne ñoo njëkk ci lislaam ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi seeni kër gàddaay ngir lislaam ak ñi leen dalal dimbali leen bañ mën a taxawal lislaam, ñoom ñëpp day lañu def yàlla gërëm na ko te yàlla gërëm na leen, ak ñu topp seen ginnaaw te yàlla rek tax leen a jóg. di nga fekk ci alxuraan itam muy wax laqad radiyallahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka. kon yàlla ci boppam moo njëkk a feeñal darajee saxaaba yi ak seen martaba, feeñal itam ngërëmal yàlla lu ñu am, bay wax sax ci bi nga xamee ne jullit ñi ñëw nañ madinatul munawwara te fekk fa lansaar yi yaatal leen. yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon lu am solo muy lu ñu wax ak mbokkale. xam ngeen ne ñu jógee Makka indaale wuñ dara, dañoo bàyyi seen alal bàyyi seen lépp ngeen rawale seen diine. biñ ñëwee ñi ñu fekk Madina moom ñoom ci seenu dëkk la leen fekk seen kër, ndax ñoom ñoo leen fat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkale leen, mooy day jël kenn ku jógee Makka boole ko ku dëkk Madina ne yéen ñaar boole naa leen, def naa leen ay mbokk. bu defee kooka du yem ci jàpp loolu rek, waaye da koy jëfee. am na ñoo xam ne dañuy xaaj seen alal jox la. bu fekkoon daa yor ñaari soxna mu bàyyi kenn ko jox la, bu yoroon ñaari place mu jël benn ba jox la, wala mu xaaj place bu muy liggéey jox la. mooy séddoog yow léppam, alalam, soxnaam, këram. te defuñ ko woon dara lu dul bëgg yàlla ko yonenteem ak dëggal seen diggante ak seen borom. te ñoom kat muy waa Madinatul Munawwara li leen indi woon ci lislaam mooy ñëwoon Makka di aj si Makka, dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi gisee ak ñoom gaaral leen diine, ñu nangu ko. ñu waxtaan ak moom ci déwén sa ñu dellusiwaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaan ak ñoom ñu garantir ko ne ko Makka gi nga nekk di fi woote ak sa bokk yi di la xatal ak lor, soo dikkee ci nun daañu la fat, daañu la aar ni ñuy aare suñuy doom ak suñuy soxna. ci la ko suñu borom jox mu ndigal nag mu gàddaay dem Madina, fekk ba waa Madina ñi dugg ci lislaam bari nañ. jullit ñi itam yonent bi jox leen ndigal ñu fekk ñu ñëw Madina. bañ ñëwee nag nii la yonent bi def ak ñoom, boole leen ak waa Madina, ñu koy tuddee ak mbokkale. waaye waa Madina ya pas-pas yu dëgër ak seen ngor ak seen diine ak bëgg yàlla ak yonentam tax ñu fat jullit ñi, séddoo ñoom seen alal yi ñoroon lépp. ba alxuraan tagg leen ci wane ne walladina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. nee na ñoom ñi gàddaay ñëw ci ñoom dañ leen a bëgg, mooy dañ ne siiwa nit ñi gàddaay fekk si leen, mu ne ku ne siiwa am gan rek. wala yajiduna fii sudurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim. maa seen alal yi ñu yëkkati di ko jox ak di ko séddoo ak ñoom amuñ ci genn ñuggi xol ga gën a ndaw. te sax duñ yem ci séddoo ak ñoom, waaye dañuy seet la gën a baax ñu jox leen ko baax seen bopp, donte amoon nañ ci aajo walaw kaana bihim xasaasa. moo tax suñ borom wax ne laata mu leen tagg mu wax ne muhaajiriin yi itam ñoom itam nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp, seen alal, seen njaboot ngir da rawale seen diine ak taxawal diine lislaam tax leen a gàddaay.
moom la alxuraan di wax naan lil fuqaraa al muhaajiriina allazina uxriju min diyarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allah nga xam ne ngërëmal yàlla képp moo leen tax bañ ginnaaw bañ nekkee nit ñu womal ñu mujj nekk ñu ñàkk a ñàkk ngir ngërëmal yàlla bàyyi seen lépp ak dimbali yàllaa ko yonenteem wa yansuruuna allaha wa rasuulahu daana ñooña ulaa'ika humu saadiquun loolu dew tagg wu rëy ci ñoom waaye mu tagg teg ci nag doo cee teg nag lansaar yi leen dalal mais wala seen tabawu daara mooy lansaar yi ba àgg ci wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun kon ci alxuraan da nga fekk muy tagg saxaaba yi lu bëree bëri de wane seen martaba fa yàlla de wala ngërëm li leen yàlla seeral ne am nañ ko te ngërëmal yàlla rek moom la ko nekk di sàkku kon saxaaba yi naka jekk ñu yëkkati ko daraja lañu boo ñëwee ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam da nga fekk muy wane ne ñu yëkkati ko ay daraja lañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàgg na saxaaba yi ci mboole seen waaye tàgg na leen kenn par kenn ku ci nekk ak la nga seq ak moom wax na ne ñi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom mooy xarnu bi mu doon dund moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ne bu leen di ŋàññi samay saxaaba ndax maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk day maanaam bu kenn ci yéen dépensé woon lu toll ne montagne Uhud wi ak li muy rëy dépensé ko ngir yàlla ngir bëgg tuyaaba du tax mukk mu jot darajey kenn ci sama saxaaba yi waxuma la sax darajey kenn ci ñoom waaye genn wàllam sax neen du ko jot loolu yonent bi ko wax yonent bi daana wax tam naa ne ragal leen yàlla ci sama saxaaba yi ndax ku leen bëgg maanaam ma bëgg la ku leen bañ itam ma bañ la daana wax itam ne bokk na ci màndargam gëm yàlla bëgg saxaaba yi waaye bokk na ci màndargam naafiq bañ leen kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen ci tagg koo xam ne bu boole ñëpp la waaye tagg na ci seen biir ay nit ci wax yëkkati seen daraja ak seen martaba kon loolu day tekk rek ne seen martaba ak seen daraja itam lu yëkkatiku la ci biir yonent ci daraja ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu borom xam-xam yëpp li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa maase nañ ci ne saxaaba yi de ñoom ñëpp ñu baax lañ ñoom ñëpp ñu tedd lañ ñoom ñëpp ñu maanu lañ ñoom ñëpp ñu am ngëneel lañ waaye ñoom ñëpp itam ñu am ay martaba lañ fa seen borom ñu am ngërëmul yàlla lañ loolu ahlu sunna wal jamaa borom xam-xam yi ëpp ci borom xam-xam yi jullit ñëpp nga xam ne ñooy kuréel gi nga xam ne daanaka ci la jullit ñëpp bokk ba mu des ay kuréel yu néew ñoom ñëpp maase nañ ànd ci ne saxaaba yëpp ñu maanu lañ ñu baax lañ ñu am ngëneel lañ ñu am ngërëm fa yàlla lañ donte nag wax nañ ne gënante nañ ndax doon ab saxaaba rek xam nga ne martaba la te mooy ki nga xam ne dafa jamonante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doon ab jullit ñu ne ñi nga xam ne ñoo gën ci saxaaba yi ñooy alxulafaa ar-raashidun mooy ñeenti saxaaba yi wax nañu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abubakar moo gën ci saxaaba yi Seydina Omar topp ca ci diggante Seydina Usmaan ak Seydina Ali nag am nay wuute ñi ne kii gën ñi ne kii gën waaye bu dee ci ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo jàpp ne Seydina Usmaan moo ci gën Seydina Ali topp ca waaye daal almuhim ñoom ñeenti saxaaba yooyu ñoo gën ci mboolem saxaaba yëpp bu jàllee ñu ne fukki yi yonent bi bégaloon ci àjjana ñoo ca topp ci daraja bu jàllee waa ahlu badar topp ci daraja bu jàllee waa ahlu bayxatu ridwaan ñu jaayantoon yonent bi ci sulhul Hudaybiya topp ca bu jàllee nag saxaaba yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam njëkk fatxu Makka di am topp ca bu jàllee mboolem saxaaba yëpp doog caa topp noonu liñ tëralee seenu gënalante seen rek daraja waaye almuhim doon ab saxaaba rek daraja la sëriñ bi nag xam ngeen ne moom bëgg gi mu bëgg yàllaa ko bi yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jural na ko mu bëggaale mbooleem lu taq ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy yóbbe ci lépp lu bëgg lépp lu laal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bëggaale loolu moo ko yóbbu ci bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale saxaaba yi ndax bëgg goo xam ne bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggee alquranul karim ci la bëggee hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggee làkku arab ci la bëggee waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggee gàmm muy juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëgg sax xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale lépp
moo tax muy wax naan nuhibbuhu salla alayhi llaahu xubban bihi nuhibbu man wala mooy bëgg nañ ko bëgg goo xam ne dañuy bëggaale lépp lu méngoo ci moom mooy lépp lu ko laal rek dañ koy bëggaale looloo dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci mbëgg gi mbëgg alquran di wax naan kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbu nii bi hubbihi kullu labib nga xam ne téereb sama borom bi mujj na doon sama xarit mujj na doon sama soppi nga xam ne képp ku may sopp ci nga may bëgge di wax naa yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téereb sama borom bi day sama soppe nga sama xarit nga di sama docteur kon dangay gis ne bëgg na alxuraan ba yow seere ne da koo bëgg wax naan sama dund day ci alxuraan la sell te dama ko bàyyi bu mukk safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallahi kon bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale alquranul karim waaye bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax muy wax naan ahadisu nabi anta xalili wa habibi wa juttali bi sidaadi kalaamuhu la abqi bihi badalan li annahu ala kitaabihi adl nawaytu wal ahmaalu binniyaati talaasumal xadiis kal kitaabi wax ne xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow day sama xarit nga anta xalili sama soppe nga te itam yaa may ñoddil ak njub di wax ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko wotteeg jeneen wax ndax mooy wax ji nga xam ne mooy tegtale alquranul karim di wax itam ne maa ngi yéene te jëf yëpp kat yàlla ngi ko tënk ci yéene la ma yéene mooy taqoog alquran ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xadiis yi mujj doon xaritam doon ab soppeem naka la dem ci la bëggaale làkku arab di wax ne hubbi lahu xaada lisaanal xarabi liya wali bihi yasina xorobi mooy bëgg gi ma ko bëgg ci la ma yàlla wommatale làkku arab mais wax naan tubtu min al mayli ila xayri lisaan al arabi wa safartu bil xisaan kon sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale làkku arab ba tax bu daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko bind arab lépp lu mu daan bind ci téere xam-xam mu di ko bind arab waaye du caagee ne daa gis ne làkku arab daa gën weneen làkk moo tax mu daan ci bind wala mu daan ci wax li mu ëpp lu mu daan wax sax làkk wolof la daan wax arab mi ngi ko daan wax ak naari rek sëriñ Moussa Ka wax na ne ba mu ko njëkkee tagg da koo taggoon ci arab sëriñ bi digal ko ne ko def ko wolof sëriñ bi bëggoon làkk wolof bëggoon kuy wax wolof yi jub te set daawur yar kenn ci muy làkk arab di ko yare moom ci boppam ba mu daan jàngale wolof la daan jàngale téere yi mu daan jàngale téere xam-xam yi wolof la ko daan jàngale tomb yi mu daan def tamit wolof la ko daan def kon bëgg gi mu bëgg làkku arab ba lim bind lépp mu bind ko ci làkku arab da koo dugal ci biir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggee juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu ba nga xam ne wax maanaam ci weeru gàmmu bu daan ñëw da koy tatagal ni naan tatagale weeru koor bu ñëwee mu ànd ci mbégte di ci berndeel bind ci ay xasida yu baree bari nga xam ne mboolem xasida yi nga xam ne fukki bayit ak ñaar la lépp mi ngi ci jublu rek fukki guddi ak ñaar yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono bu weeru gàmmu di dem mu koy mettirlu ak di ko gunge gi way ba sax bëggaale weer yu topp ci weeru gàmmu yi rakk gàmmu ne mooy weer yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nampe mu bëggaale ko kon loolu lépp mi ngi ko dugal rek ci biir bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma lakka aqulu marhaban lil muntaxa yaa man xaba bihi wa ahlay turtixa maanaam gàmm lay wax naa ko li tax ma naan la marhaban niwal dara warlu ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi feeñ ci yow rek kon yonent bee tax mu bëgg weer wi naka noonu itam noonu la bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xëy rabbin yoosuna nee na ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla te di ko topp ñoom day samay soppale ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaay itam ne képp koo xam ne mbind moo xam ne ko bind ne képp koo xam ne gis nga ko na nga xam ne ki bind mbind mii li yaxlama kulla man waqafa ala haza rasm anna kaatiba haza xuruf xafa xam man salamuhu wa annahu la yad'u li zalimin wa annahu yad'u li kulli muminin
lam yataallaq bihi wala boog yuhibbu li kulli mu'min lam yataallaq maa yuhibbu liman yataallaqu bihi ki bind mbind mi de mi nga xam ne képp ku ci teg sa bët na nga xam ne moom day jéggal na képp ku ko tooñ te du ñaan yàlla mukk ko tooñ te itam mi ngi ñaanal jullit ñëpp di leen bëggal jullit ñi nga xam ne ajuwuñ ci moom ma ngi leen di ñaanal te di leen bëggal lim bëggal ñi nga xam ne ñoo aju ci moom kon bëgg gi mu bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu ne ñaanal na leen ko yaa malikal mulki yaa man jalaxan xawarin irham jami'al wara boo demee ca matlabu shifaay mu doon fa seen avocat jàkkaarloog seen borom di leen di ñaan suñu borom ngir mu bañ leen a toppee dara fala tuwaaxisuhum bima la yanqusuk wala hum mu'abil lasi la yanfa'uk lii ñuy def ci ay bàkkaar te du la wàññi dara maa ngi lay ñaan bu leen ko jàppe waaye sa may yi nga yor ak sa xéwal yi nga yor te du la jariñ dara maa ngi lay ñaan nga jox leen ko di la xamal ne itam ñoom julli ñii yow rek lañ gëm donte mën nañoo taxaw di la mooy xamal ne bànneexu cër rek moo leen jàpp waaye yow képp lañ gëm seen xol yaa ci nekk loolu bëggum bëgg jullit ñi bëggum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbu ci bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo ko yóbbu itam ci bëgg saxaaba yi nga xam ne ñoo doon àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la yàlla jagleel ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan damane ñu naan ko mu leen digal ñuy def ñu ànd ak moom taxawal lislaam loolu jagleel suñu borom la moo tax sëriñ bi di wax naan xubbu rasulillahi wa sahbil usud li xayri ma yesu uni xaadal fasud nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ne dañoo meloon ne ay gaynde ñoom bëgg gi ma leen bëgg wammatal na ak kañaan jëme ko ci keneen ku dul man wax itam ne widaadi li rabbi wal muxafa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa ambaw nee na cofeel gi ma am ci sama borom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñeñom yi ak saxaaba ya loolu itam mooy sama cofeel la ba ko xam ne sama cofeel jëme naa ko ci yàlla ak yonent bi ak ci ñeñom muy waa këram ak saxaaba ya waxaat fee ne ahibati ad-daarayni sahbun nafa bihim ilahi li xayri kulla man laysa yabra waaye sama cofeel maa ngi ko jëme ca saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna ak alaxira wax itam ne asahba rasulullahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaqlaw waaw saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man mii nga xam ne maay liggéeykatam bi day xamal ne maanaam bëgg naa leen ca yàlla may bëgg naa leen te yàlla rek tax maanaam ku leen bëgg laa bëgg boo xam ne dara lalu ko lu dul bëgg leen ngir yàlla nafaani bil mustafa wa bi sihab man hubbuhum sayyarani kasa sihab nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jariñ na ma yàlla jariñ na ma bokk ci daraja yonent bi ak ci daraja saxaaba yi nga xam ne dama leen a bëgg ba mujj doon kenn ci ñoom kon moom waree na bëgg gum bëgg saxaaba yi ngir bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax nag ci biir am bindam mu tagg leen ñu ne fu mu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli waale ci ñoom waaye tagg leen ci ak njàmbaar waaye tagg leen ci ay jikko tagg leen ci jagle yi leen seen borom defal waaye di leen ñaanal ngërëmal yàlla waaye di tawassul ci ñoom di julli ci ñoom waaye itam di leen jox ay hadiya moom sëriñ bi kon tagg na leen ci biir ay mbindam lu bare kuy jàng mbindam sëriñ bi ak xasida yi da nga fekk sëriñ bi di ci tagg saxaaba yi li ñu wax naan ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa may yansahum fal madduhul muqattaw yow mi tagg yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngalawaay bul fàtte saxaaba ya kat ndax ñoom kat képp koo xam ne fàtte na leen ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saw tagg du rafet usudun ala al ahdaai masaabihu fi duja wa kullun sujaahun rasul kufri jëj saw leen tagg bay wax ne ñoom day saxaaba yi bu ñu dee ak seeni noon dañuy mel ne ay gaynde te usudun ala al ahdaai waaye bu ñu demee ci war a leeral lëndëmu kéefër mooy ci biir lëndëmu kéefër dañuy mel ne ay lamp te koo ci gis ñoom bu demee ci xare boppam noonu bu jàmbaar la joo xam ne lay liggéeyam mooy dog boppam noonu képp muy waxaat ci naan lahu shurtu habdan wal muqaffa wasilati wa ashaabuhu usdul ahaadi udaali waaye ne day
man de liggéey jaamu yàlla laa di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mujj naa doon jaamu yàlla wala mujj naa doon ab jaamu moom yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila wax nañ nag saxaabaam ya ñooy gaynde yu métti ya mooy gaynde yoo xam ne gaynde yu jàmbaare yu xiif ya lahu saxaabatun masaabihun usud qad saxsaxu kulla dalalin aw xasud xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne am na saxaaba yoo xam ne day ay gaynde lañu ci njàmbaar waaye ay lamp yuy leeral lëndëmu kéefër lañ koo gis ci ñoom day lay liggéeyam mooy fekk fu ak kéer nekk mu soril ko fekk fu ak kañaan nekk wala jikko yi nga xam lislaam da koy bañ mu dindi ko boo demee ci gis bi ma ngay wax naan laaxaa sawul xayri sihaab fii sawul dayri sihaab waxum mahan usbun xirab nga xam ne foofu day wax ne ci xare Badar ñu baax ña muy saxaaba ya daje nañu nga xam ne ñoom aw yiw képp lañu ëmb daje nañu ñu bon ña nga xam ne ñoom ay lor képp lañu ëmb waaye boo leen gisee waxum mahan usbun xirab sawur tifaay ximal nee na keroog saxaaba yi boo leen gisee ca xare Badar dañoo mel ne ay gaynde yu mer gaynde yu xiif yu mer yàkkamtee song ànd ak yitte yu kawe kawe di waxaat fee naan humul xusaatu wa humul kumaatu humul luyuus wa humul xumaatu leen tagg na ñooy xarekat ya waaye ñooy jàmbaar ya gore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñooy gaynde ya te aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabbat sihaabuhu nabiyil atqiya alayhim ridwaanu mujjil asqiya ñooy ñi nga xam ne ñoo jug taxaw ci diggante koy texee di dox diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci wax ne rafaa ahlu badrin islaama wa sax sanal fu jara wa salaama fu lislaam yegg si tey nee na jàmbaar yi ñoo ko yëkkati ba mu yegg fa usudun mata yaqsir lahum suuta jarru in yabu jubba an yabki wa yamxata jarraw nee na ay gaynde ngi nii yoo xam ne lu waay dër lu waay dëgër bopp lu waay ñeme soo leen songee boo leen songee fa ngay mujjee mooy mujj doon ab ragal di jooy di dem wala ñu rey la ñihima rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waxtan xanaay nee na cay góor ñaa ngi noonu amuñ moroom ca biirub xare dañuy xare ñuy rey ci ñoom itam ñuy rey ci ñu des ndax ñoom rey gi sax day mel dañ koy xëccoo nee na mooy tanaa saxul mawta maha wal kullu minhum sajoha yabqil laxa aw yusraha li hubbi maayal xamooy nee na koo gis ci ñoom bu jëmee ca xare ba da cay yàkkamtee faatu day ñaan faatu ca xare ba ndax bëgg a faatu ci yoonu yàlla nga xam ne bu xare jee bu ñëw te faatu ji day mel ne ku ko tiislu wala bu xare ji yonte bi tere ko mu mel ne ku ko tiislu nga xam ne bu jàkkaarloog noonu ya moom du xalaat mukk wëlbatiku delluwaat këram la muy xalaat kay mooy ñu rey ko mu dee ci yoonu yàlla ba Abdullah ibnu Umar ba mu demee ca xare ba ànd ak baayam boobee nga xam ne Saïd ibnu Xitaab ba mu ñibbisee te fekk ñu rey Saïd Seydina Umar mi baayam naa ko ana ba ñu rey sa baay foo nekkoon lu teewoon nga dee ci kanamam dana ko moom ngay yàlla daal nangu ak ñaanam te yàlla nangu sama ñaan lam doon ñaan mooy dee ci xare mooy itam moom laa doon ñaan yàlla nangu ak ñaanam te ñaanu foofu lañ tolloon ñoom dañ ñaan xëccoo tanaa saxul mawt dañ ñaan xëccoo dee ci xare loolu di wane seenu jàmbaar ak seenu dëgër fit loolu yëpp sëriñ bi tagg leen ci waaye tagg leen itam ci jikko yu rafet yi nga xam ne amoon nañ ko waaye na ñoom saxaaba yi day foo leen fekk dañ daan laabirante ci seen biir ku ci nekk loo xamal sa morom ci lu baax ci lu koy jariñ doo ko négee mukk danga koy daal di wax wala nga defal ko ndax ñoom nee na fexe woon nañ ba seeni bakkan yilifu leen woon waaye ñoom ñoo yilifoon seeni bakkan wulli ko ba mu nooy di ko jaamloo te du ko sañ a bañ wa asbatu nusha fa asbatu nusha bila shiqaaqi ism malakun nufuusa bistirqaaq dañ naan laabirante seen biir di jariñante seen biir wax itam ne tàgg leen ci seen i jikko itam ne war ñoom de seen alal daawuñ ko denc ngir ëllëg mooy seen alal dañ koy def ci yoonu yàlla gis ngeen Seydina Ousmane lu ma téeméeri giléem ak alal ja mu sëf téeméeri giléem ak ay sëfam mu jox ko ci yoonu yàlla ci jamono Seydina Omar ngir nit ñi xiif buñ xiif waaye lu mat junniy dinaar ak lu mat lu jege téeméeri giléem wala boog lu jege junniy giléem ak fas yu ko mot li ba mat junni mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Tabuk ak ñoom ñëpp ku mel ne Abdurahmaan ibn Awf noonu laan def ku mel ne Seydina Abubakar mas naa jël alalam yëpp ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boobu sax ci xaswatu Tabuk bii la woon
yonent bi ne ko loo fa bàyyi mu ne ko bàyyi naa fa yàllaa ko yonenteem Seydina Omar dem xaaj genn wàllu alalam ñoo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom saxaaba yëpp loolu lañ daan def, jël seen alal di ko jox yonent bi, di ci dimbali jullit ñi, di ko def ci yoonu yàlla. moo sax sëriñ bi naan fa atlaful amwaala bil infaq bila riyaa in naasi wan nifaaq, dañ daan joxe seen alal ci yoonu yàlla ci lu dul ñuy ngisal ak lu dul ñuy naafeq. waaye wasiqu bin naafihi rasaaxi tawakkulan alayhi fi arsax, nee na ñoom wërsëg teewu leen war a nelaw, dañoo wéeru woon ci seen borom, bàyyee ko seen borom, ndax xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci seen kanam ne leen yàlla noppi na ci ñeent yii. yàlla noppi na ci nit ki bis bi muy juddu, noppi na ci bis bi muy faatu, noppi na ci wërsëgam ci àdduna, noppi na ci kuy texalee doon wala kuy texee dalay doon. loo taxoon ñoom ñu doyloo woon seen borom ci wàllu wërsëg, wakiilu ci moom ci lu dul ñu ciy fër-fëri wala mu leen di jaral yàq seen diine. moo tax sëriñ bi ne ñoom saxaaba yi dañoo fase woon àdduna jublu alaaxira, mooy àdduna moom amuluñ ko woon solo. te loolu wér na, ndax saxaaba yi may wax nii ñoom ñëpp ci bi ñuy dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bari, ñu ci gënoon a mage daanaka seen ñeent fukki at la mu tege woon bari wutoon, fanweeri at ak nangam, ñeent fukki at ak nangam. saxaaba yi nga xam ne ku mel ne Seydina Ali dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ba am ay at yu ba daanaka xaw a jege fanweeri at wala ñaari fukki at ak juróom-ñaar mu doog fee jóge, te booba bi mu fiy jóge juróom-benn fukki rek tuuti la doog am. moo tax ñoom dañoo waroon ginnaaw àdduna jublu alaaxira. moo tax mu ne kaanu ilal uxra sawin tilaaxi is waajahu darata bi tilaax, àdduna mi nga xam ne mooy wujju alaaxira dañ koo fase woon wan ko ginnaaw. seen yitte jëpp daal mooy nu ñuy def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoŋ, nu ñuy def bay jëfe ay ndigalam, nu ñuy def ba lislaam taxaw, nu ñuy def ba yaatal lislaam. loolu nag amuñ xaaruñ ca ma sàmba xaaruñ ca ma dem maanaam mu am ak ñu faatu léegi la ñemale. am na ci saxaaba boo xam ne jigéen la sax, daa xare ba daa jeex mu ñëw laaj ne ana diw rakkam, ñu ne ko rey nañ ko. ana diw doomam, ñu ne rey nañ ko. ana diw jëkkëram, mu ne rey nañ ko. mu ne ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko ñibbisi na ci jàmm. mu ne ginnaaw ñëw na ci jàmm de alhamdulilah, kon moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen lépp. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ab julit balaa ak ngëmam mat faaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy gënal boppam. Seydina Omar yonent bi moo ko waxoon. Seydina Omar daa wax yonent bi ne ko day yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar day des na, ndax ab julit de balaa ak ngëmam mat faaw dama koy gënal boppam. Omar ne kon yaa ma gënal sama bopp. moo tax alxuraan di wax na annabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa aswaaju ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'd. yonent bi moo gën a yey ci yéen seen bopp, moo leen war a gënal seen bopp. ay soxnaam itam seeni yaay lañu, moo tax ñu leen di wooye ummul mu'minin. sëriñ bi ne lam yatruku suhra aw imlaaxi amran min al mudabbiril xallaaqi, lam yatruku li suhrin aw imlaaxi. nee na saxaaba yi mosuñoo bàyyi ndigalul suñu borom ngir tiit, waaye tiit seenum noon dal seen kaw, wala tiit ci mbiri àddina, wala ragal seenum noon, wala ragal ak ñàkk. nee na mustu tax ñu tànqam lu ndigalul suñu borom. am na saxaaba yoo xam ne bu ñu daan dem ci xale dañ daan dox, ndax amuñu woon fas wu ñu war, amuñu woon gileem gu ñu war, wala dañ leen di togg. moo tax ñu ne maanaam ragal ak ñàkk wala ragal seenum noon mustu tax ñu yoxi ci ndigalul seen borom. luñ néew dañuy jàmmaarloo ndigalul seen borom ba fu mu yem. waaye wan ndigalul yàlla ndigalul suñu borom ngir ne jamono neexut wala ngir ne dañoo tiit ragal seenum noonu ne loolu mosuñu koo def. nga ne ko mu ne bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yulhihim anhu xinal aswaaqi. nee na waxuma la sax wan ginnaaw ndigal ya, waaye dañoo àggoon ci ndigal yi dañ koy jëfe ci bànneex. maanaam bu ñuy topp ndigalu yàlla ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bànneex lañ koy toppee. xam nga léeg-léeg nit dina topp ndigal ci ñàkk pexe wala mu sës fa, waaye ñoom dañ ci ànd ak cawarte, ànd ci bànneex, ànd ci mbégte ci jëfe ndigalu suñu borom. te ndigal yooyu nag du woon ndigal yu neex, man ndigal la yoo xam ne minute bu ne wala seconde bu ne sa bakkan mën na caa rot. moo tax Abdullah ibn Rawaxata ca xaswatu Mu'ta ba mu waree jël drapeau ba daa taxaw di yedd bakkanam naa ko day daa mel na day. te lu njëkk loolu sax mooy xaswatu Mu'ta bi nga xam ne jullit ñi dem nañ fekk Room yi ëpp leen lool ñuy diisoo ci nan lañu war a def, dañoo war a delluwaat wala dañoo war a yónnee ci yonte mu dolli leen. Abdullah ibn Rawaxata mi mooy leen yéen daal ci dëgg-dëgg jaaxal ngeen yéen lii ngeen doon ñaan mooy dee ci xare,
déegaa ngi nii seen kanam yéen koy da ngeen a war a sant ñëpp seen xol daal di jàjjuwaat ñu ne ayca jërul ñuy laaj yonent bi dara nañ dal seen kaw moom mii ba mu demee ba war a jël drapeau ba daa taxaw di yedd bakkanam naa ko sa laaw de yaa gis naa na ngay yox-yoxe ak deltu ginnaaw waaye dana wóor ne déeg yi nga gis déeg yi jàkkaroog yow de bu la neexee ak bu la naqaree di nga ci sóobu te boobu boppam lay waxal daal di sóobu ci xeex ba moo tax mu ne ñoom ndigalul yàlla ak cofeel maanaam ak bëgg lañ ko daan dugge waaye koom mu ñuy am ca marché ba wala leneen wala koom àdduna mosu leen yitteel wa kasafu du junnatat afaaxi bil ilmi wal amali wal wifaaxi nee na mboolem gox yi nga xam ne kéefër da koo lëndëmaloon nee na ñoo ko leeral ci xam-xam ci jëfe waaye ci ak dëppoo te mooy futuhaat yooyu nga xam ne moom la ñu def di yaatal lislaam dugg ci perse yi dugg ci romain yi dugg ci assyriens yi dugg ci saam dugg xiraq yaatal lislaam fu ne dindi jaamu xërëm yi nekkoon Makka ak li ko wër ba lislaam mujj jamono Seydina Umar daanaka yilif adduna bi nee na loola nag moo nekkoon seenu liggéey ulaayika al xawmu laa yusqa jalisuhumu is yaksubuna al muridina saadaat mooy ñi nga xam ne ñoom nee na toog ak ñoom ak texa rek la lay fàggul moom lay dolli waaye doo ca doyal mukk doo ca jëlee texe kon loolu ay sëriñ bi moo ci doon tagg saxaaba yi leen tagg ginnaaw bi leen taggee seen wàllu njàmbaar mu leen tagg ci seen jikko yi nga xam ne jikko woon nañ ko di wax ne hadaani ilahi bil muqaffa wa sahbihi humu anjumun man nahwuhum yan ju yahtadi saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ku leen jublu roy leen faaw da nga mucc waaye faaw da nga gindeeku ndax seen jikko yi rafet yi nga xam ne amee nañ ko waaye noonu la leen doon tagg itam ci jagle yi leen seen borom doon defal mooy daraja yi nga xam ne amee nañ ko suñu borom ci wax ne wala li man bi ixtisaasin qad awaw sarafan li annahum lil wara saadaatun axyaar nee na saxaaba yi day ñooy ñi nga xam ne ñoom làq nañ ak tedd nga ci suñu borom ndax ñooy sangi mbindeef yi wa sahbihil xurri wala bokk waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax foofu ne wal ali man bi ixtisaasin qad awaw sarafan ñooy mbokki yonent bi sallallahu alayhi wasallam day làq nañ ak jagle ndax ay sërif lañu ndax ñoom ñooy sangi di tànneefi waaye wa sahbihil xurri man aqraanuhum sabaqu isbaadum haajaru wala baxdu ansaaru waaye nee na saxaaba yi nag ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo raw seenu mas ci lépp ndax mooy moo xam ña ca gàddaay la moo xam ña ñu woy ansaar yi la daane lahum ladallahi taxsiisun bi ma safiru humun nujuumu li xawmin fi duja saaru daane yàlla de dafa leen ay jagle ndax ñooy biddiw ya yi nga xam ne ñoo leeral lislaam lahum ladallahi tanwiilun safa ilalan issaayalal kull adnaasun wa akdaar nee na ñoom am nañ ay may ci sunu borom yoo xam ne saafara na ràggi xol ndax koo gis ci ñoom rek dindi na ay tilim ak i nax-nax yi kéefër yu amoon ci àdduna bin nusni lil xalqi wal imaani xat jubilu turan wa xafdul lazi alatu ko faaru nee na koo gis ci ñoom yàlla da koy bind ngir muy laabiire ka tisaare njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëm loolu tax yàlla bind ko koo gis ci ñoom itam suufeel la yéefar yëkkati woon képp mooy yitteem waaw wasafu wal ilmu dëban lil jamihi kama kaanu yudimuuna taqwan xaysuma warada nee na baale ak lewet ak jéggale moo doon seen mbir ak saxool ak ragal yàlla ci kaw nee na seen kem ñoom saxaaba yi amut mooy yàlla bindee ko misaaluhum lam yuxlaqal munfaridu fi xalqihi wa abad la yarid nee na kemum saxaaba yi ku mel na ñoom yàlla mi aji wet ji bind ko te du ko bind noonu la tagg leen ci jagle yi ñu am boo demee ca jësbul xuloo bi da ngay fekk muy tagg alxulafaa ar rashiduna ci jagle yi leen suñu borom defal wa fihumul muhaqiqu sayiduna al muwafaqu asdaqu man qad sadaqu bil haasimiyi al alami siddiquhu al mukabbaru zul haybati al muwaqaru anisuhu al musabbar fil xaali ba'da al alami nee na ba muy lim saxaaba yi newoon ca xare Badar nee na bokk na ca aji dëggal ja muy ka nga xam ne moo gën a dëggal ci way dëggal yépp te mooy xaritu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñuy wax siddiquhul mukabbar mooy xaritam boobu nga xam ne mooy borom wegal ga nga xam ne ñëpp ko wegoon di wétali waakanu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba mu ànd ba muy gàddaay moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wétali ko ca xaaroon Hira waaye di muñkat ba moom sayyidina Abu Bakar mu teg ci ne wa fihimul mubassaru bi kulli xayrin xumaru
sayyiduna al mu'tamiru hissatu kulli muslimin nee na bokk na ci saxaaba yi teewoon ca Badar itam sayyiduna Umar mi nga xam ne moom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ci yàlla ne yàlla nga teddal diine ji ci ñaari Umar yi kon mooy ki nga xam ne moom lañ digal ci wépp yiw muy tedd ngay jullit ñi ndax ba mu duggee ci lislaam ci la lislaam amee tedd nga ba suñ jonn yàlla tey jii la ko jiitu dañ daan làqatu di ca woote ak di ca julli waaye ba mu duggee ci lislaam nag la lislaam am doole wa fihimu man nakaha bintay raisi sulaha noorayni xiina aflaha bi atti kulli ma asami sayyiduna al mujammalu usmaanu man xadd xatalu wa huwa isan yu rattilu kitaaba muhtil aksami nee na bokk na ci ñettee woon Badar ka nga xam ne moo dencoon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy noorayni fi sayyidina Usmaan nga xam ne moom lañ rey te fekk bañ koy rey ma ngay jàng alquranul karim daal wa fihimul jaalil wasan abul xuseyni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu siraafi lan jël dina bokk na ci ñoom te nga xam ne moo dañal ay xërëm dañal ak kéefër di bàyyi xasan ak xuseyni di buntu xam-xam waaye di gorob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di bàyyi sërif yëpp kon sëriñ bi tagg na leen ci ak njàmbaar waaye tagg na leen ci ay jikko waaye tagg na leen itam ci jagle yi nga xam ne moom la leen seen borom daan defal ci daraja yi nga xam ne am nañ ko fu mu toll nag daa leen ñaanal ngërëmal yàlla aro morida man kulliya dahra yakkalaw li ashaabi man xalbi hawaahu wa yamlaw nee na maa ngi sàkkul ngërëmul yàlla maa ngi sàkku ngërëmul yàlla mi nga xam ne moom laa wéer sama lépp saxaaba yi yonente ba nga xam ne sama xol daa fees dell ak bëgg saxaaba mi day maa ngi leen di sàkkul ngërëmul yàlla ilahir da am sahabi nabi xaidan lahum sururan mate yantiq bi maddi yow matréw yow sama borom yàlla nga gërëm saxaaba yonente bi nga xam ne te wammatal leen mbégte te saa yu ma tuddee sama tagg rek yàlla nga leen ci wammatal mbégte te gërëm leen mu kon noonu leen def ala sahabati wa saadaati kullihimu ridwanu rabbil aradi wa samawati ak yarda ani sahabi allazi alaahumu wa xaadari boo bi am alaahum di leen ñaanal ngërëmal yàlla ci biir mbindam sëriñ bi saa yu su tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sahaaba yi ngërëmam waaye itam noonu la daan tawassule ci ñoom itam di ñaan sunu boroom di ci seen daraja boo demee ci sindi bi da ngay fekk mu naan wa bi sahabati summa lawliyaay maxan wal haamina min al ahbaar yàlla sunu boroom maa ngi lay ñaan ci darajay saxaaba yi waaye daal ciy tudd nag ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñooy alxulafaa ar-raashidun wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi sin nuurayni summa abi sibtayni yàlla nga xam ne sax tuddul seeni tur waaye seen melokaan seen dàkkantale yi ñu ràññee ko la tudd wa bi siddiqi ci darajay dëgg laa kon ba wa bil faaruqi ak ci darajay ka tàqale dëgg fen summa bi sin nuurayni topp ca darajay borom ñaari leer ya muy Seydina Usmaan summa abi sibtayni topp ca darajay bàyyi ñaari sët ya muy Seydina Ali muy ñaan ci seen daraja di nga fekk itam mu naan yaa rabbana bi xurmati siddiqi wa xurmatil faaruqi si tawfiqi summa bi Usmaana aqin nuurayni wa bi aliyin waaye di sibtayni di ñaan ci daraja yi Seydina Abubakar Seydina Umar ak Seydina Usmaan ak Seydina Ali da nga fekk itam mu naan summa bi Talhata wa bi Subayri summa bi Sahdin wa bi Sahidil xayri wa bi ibni Awfin Abidur Rahmani mah abi Ubaydatal munibi sil waraxi wala wa bi ibni Awfin Abidur Rahmani mah abi Ubaydatal munibi sil warax nga xam ne fii ci li ñuy wax al asratul mubasharata bil janna foofu ci la sëriñ bi doon tawassule tudd leen ñoom ñëpp mooy ginnaaw bi mu tuddee ñeenti saxaaba yi mu teg ci Talha ibnu Ubaydullah teg ci Subayr ibnu al-Xawaam teg ci Saad ibnu Saïd teg ci Saïd teg ci itam Abdurahmaan ibnu Awf ak Abu Ubayda nga xam ne ñii ñooy li ñuy wax al asratul mubasharata bil janna daal nag habli jamiha matlabi wa najjini min darari daari yaasal man ni nga xam ne daal di ñaan suñu borom ci seen daraja kon da nga gis ne moom ci boppam daana tawasul ci saxaaba yëpp waaye daan tawasul ci alxulafaa ar-raashidun waaye daana tawasul itam alxasanatul mubasharatu bil janna soo demee ci xasida gi nga xam ne mooy tuhfatul mutadarrihin da nga fekk nga xam ne mi ngi ko wayoon ci ndigalul sëñ Mbusoobe nijaayam moo ko digaloon mu way ko ngir mu doon xasida ak ñaan moom lay wax naan walil la si daxaani li nasmihi bil am bar diwaani
da nga fekk daanaka xasida gépp tawassul la ci saxaaba yi ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak njabootam ay doomam ci mboolem saxaaba yëpp mu leen fay tudd abi hurayra Suhayb wa bi Suhaybin wa min Awf najjini min kulli ma aqaafu min fitani ak mboolem saxaaba yi mu fa tudd yëpp wa bi abi hurayratin wa bi bilal ak yaa rabbana bi hurmatil habbaasi wa hamsati xanni fi kulla baasi nga xam ne tudd na fa saxaaba yu bëree bëri wa bi ibn Mas'udin wa Jaahim ibn Salaam te foofu sax dafa tuddaal li ñuy wax alxabaada la xam nga saxaaba yi daa amoon ñu doon tuddee alxabaada la mooy ñi nga xam ne Abdullahi lañ tuddoon mooy Abdullahi ibnu Abbas Abdullahi ibnu Umar Abdullahi ibnu Mas'ud Abdullahi ibnu Salaam ñoom lañ daan woy alxabaada la ak Abdullahi ibnu Subayr am nañu ne Abdullahi ibnu Subayr moo ci bokk waaye Abdullahi ibnu Mas'ud bokku ci waaye ñoom ñëpp ñoom lañ tuddoon yaa rabbana bi hurmati yaa rabbana bi jaahi najli Abbas mu jublu ci Abdullahi ibnu Abbas wa jaahi najli Umaril mufti naas mu jublu ci Abdullahi ibnu Umar wa bibni Mas'udin mu jublu ci Abdullahi ibnu Mas'ud wa jaahi ibni Salaam mu jublu ci Abdullahi ibnu Salaam daa ci teg habli salaamatan wa hifsan yaa salaam kon noonu la daan tawasulit ñoom noonu la daan tawasule itam ci waa ahlu bayti mooy njab waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wax naa ko léegi mooy ay soxnaam ak ay doomam ak ay sëtam ku dem ci xasida yi dem ci fekk muy wax ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tudd soxna Hafsa soxna Khadija sayyidatuna Aïsa di leen tudd itam njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam noonu ngay fekk itam mu daan julli ci ñoom lu bëree bëri ndax ku nekk gis na sayyidina Muhammad wala alihi wa sahbihi fi xaal wal maalik kenn xamul ñaata yoon la ñëw ci mbindi sëriñ bi wa alihi wa sahbihi wa sallimi kenn xamul ñaata yoon la ñëw ci mbindi sëriñ bi alihi al xurri wala ashaabi xaatibatan minni salaamun yudimul amna wa raxada ni mu daan jagleele yonente bi sallallahu alayhi wa salaatu wa salaam noonu la ko daan jagleele sahaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka fu mu tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñoom dana leen ci boole waaye ku nekk xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne sunu borom bind na la dalaa defal ñaari kërug àjjana ak kërug sawara daane ab jullit su góorgóorloo ba dugg àjjana sunu borom da koy wan këram ko ci sawara ci ne ko boo yaafu sonu fay nga jëm dar koy mabbu waaye itam bu sàgganee ba dugg sawara wala boog nit ki ab yéefar bu sàgganee ba dugg sawara sunu borom wan ko këram ko ci àjjana ne ko boo góorgóorlu foofu nga jëm sëriñ bi nag wax ne mbooleem yéefar yi nga xam ne ñoom la jamonoon te loon seen kër yi ci àjjana sunu borom may na ko mu jël kër yooyu nag jox ko addi sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax naan suqli manasila hidaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayyibal janaan mooy yàlla jox na ma kër yi noonu yee ci àjjana ci lu dul nag ak xisaab mooy dem dugg rek la ba ma ko joxee nag ahtaytu sahbahu manasilal hidaa fil jannati allati ihtamat amman hada lii jaal rabbiya bil manasil la taxarrubi mutayyiban liha inni jahaltu hadaaya li sahab radiya anhum man hamani wa sahab daal di wax ne jox naa ko saxaaba ya def naa ko itam muy haddi ñeel saxaaba ya inni jahaltuha hadaaya li sahab kon kër yi àjjana yooyee ñoom saxaaba yi la ko jox addiya saxaabatul kiram fonk leen fonkeel woo xam ne ni mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonke ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo taxoon mu leen daan tagg daan julli ci ñoom daan tawasul ci ñoom wa alihi wa sahbihi al anjaabi assaadiqina al xubbadil ahbaabi adada ma zakara azakirun wa xafala al xaafilu an yaskuruhu wala boog adada ma saakiru nga xam ne daal adada ma zakarahu zakirun wa xafala al xaafilu an yaskuruhu summa rida rahmaan an ashaabi rasulihi xayra ahlal nujaabi jullit ñoom ci lu bëree bëri ñaanal leen ngërëmul yàlla waaye dem ba àgg nag ci waaye ne sunu boroom xamal na ko léegi ci ñoom ko bokk waaye noonu la sëriñ bi amee daraja yi nag bokk ci saxaaba yi ginnaaw bi nga xamee ne doon na càkkutee fa mu di ko ñaan boroomam ba sëriñ Abdou Lahad Mbacké nett lii xalwatu boobu nga xam ne moom la sëriñ bi duggoon ci Touba ci jàkkee Daaru Xudus te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci ludul kiiraay boobu sëriñ bi la mu gënoon a bëgg te wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bokk ci saxaaba yi bokk ci ñi ànd ak moom sëriñ bi itam indi na ko ci ay xasidam fi wax na wàccal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka azanin am na fi muy wax tamit naan arju bi xidmatihi kaw nii huna waxadan indal maqaami misla sax bi man karamu maa bëgg mel na ñoom
am na fi mu wax naan waj'al ni al yawma wa ba'da al yawmi kasahbihi wa najjini min law yàlla nag ma def ma mel ne saxaaba mi am na fi mu wax naan waj'al ni al yawma bihi kasahbi takarruman wajjub ilayka xalbi yàlla daal maa ngi lay ñaan nga terale ma def ma ne saxaaba ya te ñor di sama xol nag jëme ko ci yow mu mel ne ñaan googu mu ko doon ñaan borom moom nag ndax bëggum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax a bëgg mu bokk ci ña ko jege bokk ca saxaaba yi nga xam ne ñoo ëpp dara ci lislaam tax na sunu borom jagleel ko waaye may ko mu bokk ci saxaaba yi moom sëriñ bi wax ko fu baree bari wax ne yàlla ci boppam moo ma jagleel ma bokk ci saxaaba yi waaye bokk sax ci ñu ëpp dara ci saxaaba yi muy waa ahlu badr am na fi wax naan raafaqtu asxaaba xayril xalqi fii abadi mooy yàlla def na ma léegi may ànd ak saxaaba yi wa faw wa taabati nafsu bi wal xalbakal wasani am na fu muy wax itam naan haddanillahu min ahli badri alayhimu ridwaanu mulax yàlla ci boppam limaale na ma léegi ci waa ahlu badr am na fu muy wax naan sahidallahu bi anni waahidu min ahli badrin wa ma nahaani jaahid yàlla day seere na ne léegi kenn laa ci waa ahlu badr am na fu muy wax naan dammaniyal karimu lil jundil kiram fii xurbati waxat xamaw nii bi ihtiraam yàlla day boole na ma ca soldaaram yu tedd yooyu nga xam ne ñooy jundullahi alxaalibin yàlla booy na ma ci léegi te mooy saxaaba yaak malaaka yi teewoon ba dal dammaniyal karimu lis saxaaba wajaada lii bi mox ji li saxaaba yàlla day boole na ma léegi ca saxaaba ya am fi mu wax naan xaddaniyal baaxi min ahli badri bi mawlidil muxtaari alal xadri yàlla day ci darajey gàmmu gi booy na ma ci waa ahlu badr boole itam ci wax ne ixtasanillahu bi kawni abada min ahli badrin saafalaahin abada yàlla jagleel na ma nekk di kenn ci waa ahlu badr ba faw ahlu badr moogee yàlla boole kook ñoom boole kook moom fu mu nekk ñu nekk fa di ko aar ci taxawaay yi nga xam ne daye na ko tubaab yi ca jeewal ca géej ga ila nasrina qad saarahu maxquyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila sabi nee na waa ahlu badr ndey ñëw nañ ngir dimbali si ma war ca seeni fas noonee gis leen ragal leen ba tax ñu bëgg a jàmmanteeg man kon loolu sëriñ bi wax na ci lu bëree bëri ci mujj lam doon ñaan lépp yàlla defal ko lam doon ñaan mel ne Hassan wala Kaab wala Anas mujj na féete leen kaw waaye mujj na itam bokk ci saxaaba yi gën a tedd mujj na sax yàlla boole ko ci jundullahi xaali bi nga xam ne yàlla rek xam lu mu doon wax moom sëriñ bi wax na ne wa ashadullah tabaraka wa taala yàlla ci boppam moo seereloo junduhul xaalibiina moo leen woo ba mu ñëw mu seereloo leen ne leen bi anna naasimuhuma min jundullahi xaalibiina kii woy ñaari xasida yi mi ngi bokk ci jundullahi xaalibiina bila sakkin wala taraddudin wala iftirain wallahu ala ma naqul wakil kon mujj na doon kenn ci ñoom bokk ci jundullahi xaalibiina nga xam ne mooy tànnee bi suñu borom yooyu nga xam ne yàlla rek xam ñu waaye saxaaba yi noonu lañ jeexantale ci biir yoonu murit maanaam ci di leen tudde ay turu saxaaba yoo xam ne ci yoonu murit rek nga koy fekk tàmbalee ko sëriñ bi nga xam ne am na ci njabootam sayidina Abu Bakar waaye am na ci njabootam sayidatuna Khadija soxna Amina sayidatuna Aïsa sayidatuna Fatima ñëpp ci biir njabootu sëriñ bi duppe leen waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu mag ñi nga xam ne ñoo àndandoo sëriñ bi daan leen jox ndigal seen doom yi ñu koy tuddee saxaaba yi ba tey am na turi saxaaba yoo xam ne ci biir jullit ñi wala boog ci biir nit ñu ñuul ñi doo ko fekk fenn ku dul ci waa kër sëriñ di nga fekk ci biir jullit ñi Seydina Ousmane mu bari ci lool demee Seydina Ousmane borom Daarul Muxti ak Seydina Ousmane yu bëree bëri waaye da nga fekk Seydina Omar mu bari ci lool boo demee Mbàkke yor da nga ko fekk boo demee ci kër Sëriñ Bousso bi da nga ko fekk mu ngi fekk ay Seydina Omar yu bari boo demee Seydina Ali boo demee Daarul Muxti da nga ko fekk Sëriñ Aydara waaye boo ñëwee ci mboolem kër yi Maam Cheikh Fall da nga ko fekk Sëriñ Aliou Fall ak foo dem ci mag ñi da nga ko fekk Seydina Ali yu bari lool ci biir yoonu murit ba ci turu saxaaba yu raar yi sax ku mel ne Muhaas ibn Jabal di nga ko fekk ci biir yoonu murit Ibnu Abbas boo demee kër Sëriñ Murtala fekk ko fa boo demee Abu Hurayra fekk kër Sëriñ Murtala boo demee Miqdaad fekk ko Daaru Muxti boo demee Hamza fekk ko kër borom Daaru Muxti ak Sëriñ Hamza di Jaxate
waaye Xabbaas ci boppam boo demee ko borom Daaru Muxti fekk ko fa Subayr boo demee fekk ko fa ba ci sëy Soxna Alima mi nga xam ne moo nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na kenn koo xam ne ku ñuy wax si Abdou Fari dafa am doom ju jigéen wax ko sëriñ bi dafa boo demee na nga ko tuddee Halimatu Sahdiya ndax moom day dikk ne fii di ma xamal ne sa njaboot gi amaguma ci aw turandoo mu tuddee ko Halimatu Sahdiya ci biir waa kër sëriñ bi da nga fi fekk Amina Khadija ak Aïcha ak Fatima bari nañ lool ba ci Abu Ubayda ak Talha da nga ko fekk ci kër sëriñ Murtala Asiyatu mi nga xam ne moom itam da nga ko fekk ci biir kër sëriñ Mbàkke Buso kër sëriñ Asan Buso Xasan ak Xuseynu gis nga boo demee kër sëriñ Mbàkke Buso da nga ko fekk turi saxaaba yu raar Baaxir ak sëriñ Mulaay Buso nga xam ne ñu ko tuddee Seydina Ali sëriñ Xasan Buso nga tuddee Seydina Xasan ak tur yu raar yoo xam ne turi saxaaba yi lañ di nga ko fekk ci biir kër sëriñ Mbàkke Buso mu doon loo xam ne jeexintal googu ci kër sëriñ bi rek nga koy fekk muy tekki la sëñ bi waxoon ne ñii ñooy seeni baay ci diine kon day mel na ñoom lañ war a roy ñoom lañ war a bëgg ñoom lañ war a teg seen kanam def leen seen roykaay kon bëgg gi sëriñ bi bëggoon saxaaba yi ak daraja ji mu leen joxoon feeñ na ci moom ci jëmmam ci boppam feeñ ci ak njabootam feeñ ci mag ñi mu àndaloon jeexintal ci ñoom waaye jeexintal ci am mbindam kon yàlla na nu ko yàlla fayal moom sëriñ bi ci boppam te fayal ñu saxaaba yooyee dolli leen ay ngërëm yu sax dakk ba faaw yoo xam ne du deñ kon xam naa ne foofu lañ ñemale waxtaan wi xëy na lu ci nekk dañ ko coqati tibb ko rek waaye buñ ko yaatuloon mën naa gën a yaatu lool ci sëriñ bi fi mu tegoon saxaaba yi ak ni mu leen bëggee woon ajaatu wala daal waadaay xawlu mujaahidan shakartu rabbiya wa rabbiya yufid abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi xayrihi laysa yufid